jërë ngeen jëf ci seen ànd groupe Docteur TV tey ñu amaan mbégte ak kontante di ñëw ci seen rubrique santé yi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor bi tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy feebaru estomac yi maam feebaru mbàq yi jàpp naa ne sax defoon nañ ci benn waxtaan spécial mais comme que dafa nekk cas particulier ci weeru koor bi ñu bëgg leen a jox quelques conseils rek ñu xam ne feebaru estomac comme ni ñu ko waxee woon li ci bëri na ay xeetu feebar mais bi ñu si gën a ràññee mooy bi nga xam ne moom lañ naan ulcère nag mooy bu fekkee ne mbàq li am na góom mbàq loolu bu amee góom nag ñun ñëpp xam nañ ne góom dafa ragal bërëb bu wow ba tax na bu fekkee ne dafa wow ñaari mbàq yi mën nay frotté woo te bu frotté woo li nga xam ne mooy déclencher benn douleur da koy am ça veut dire que bu fekkee ne mbàq googu amul benn xeetu ñam wala yooyu su fekkee na nga woor wala yooyu loolu nag mooy déclencher mooy tax nit ki bu wooree bu fekkee ne da ngay gis ne diggante ñaari ween yi si wetu yax boobu day mel lu tàng jër mën na dem sax ba jox ko ay mettit boo xam ne dafay tar trop mettit boobu nag ñaar yi ñi nga xam dañoo amee ulcère te it ulcère bala ñu lay wax ni nit ki da ko am mooy li ma wax il faut nga def benn rajo bi ñu naan fibroscopie benn rajo boo xam ne la raakool bu ñu dugal sa gémmiñ mu dem caméra biir bi ñu mën a confirmer ne yow da ngaa amee li nga xam ne mooy ulcère ci kaw loolu ñooñu dañ leen di tere ñuy woor si diggante bi nga xam ne moom la ñuy defee seeni traitement ndax góomu biir munta ànd ak xiif waaye nag li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy nit kooku saa su nekk dafa war a xam ne wóorta jekk-jekk rek amal jël ay propre décision rek ne man kat mënumaa woor parce que damaa amee ulcère wala xeet yooyu ak ku man di nekk tamit nit ki bala nga koy décider loo ne ko wooral wala bul woor war nga koo defal au minimum li nga xam ne mooy fibroscopie bu fekkee ne nag koo xam ne yàgg naa amee ulcère nga xam ne mën na dem sax ba am ay complications kooku moom ñaare jërul sax ñu naan ko da ngay defaat fibroscopie wala déet waaye kooku mën na continuer si ñàkk war ndax complication ulcère lu mel ne ay sténose pleurodéodénale lu mel ne estomac boo xam ne dafa amoon cancer wala xeet yooyu ñu dagg ko wàññi ko ba nga xam ne daanaka li muy duy dootul bari ñooñu daanaka koor daf leen di wàcc waaye am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne aussi lu mel ne ay hernie nga xam ne estomac bi dafay génn zone bi nga xam ne moom la nekk muy zone abdomen bi dem ba ci wetu kii bi nga xam ne bu boobaa mën na lay fatt ak yooyu loolu nag ça dépend ci tableau bi nga xam ne moom lay wane rek waaye li ci ëpp solo daal mooy ulcère moom bu fekkee ne dem nañ ba confirmer ko ci wàllu fibroscopie kooku woor daf lay jàpp fii ak góom boobu di weer kon di leen sant di leen gërëm di leen joxaat dig ndaje ci beneen rubrique santé